laa lay joxaat ci benn affaire politique mooy Sénégal bu doon jigéen daa amagul sensu jëkkër daa amagul sensu jëkkër foo ko teg jëkkëram ju njëkk mariage forcé la mooy Senghor ko forcé waaw Senghor dañoo jékki-jékki rek ne la am takk kii lay takk mooy Senghor jëkkëru ñaareelam mariage sum ndono la mooy Abdou Diouf dañoo jékki-jékki ne la ak la yoroon ne dem na waaye kii moo lay wóotu muy mariage sum ndono waaw jigéen nag ñaareel bu amee ñaari sëy yu naqar yi xelam day dem ca ñam njëkkoon a bëgganteel ba muy gone nga xaarama dellu ca waaye mooy Ablaye Wade dañ ko bëggoon bu yàgg dem sëy bàyyi ko fi sëy ñaari sëy neexut ñu del si waat waaye bañ del see dañ faa fekkut kañ fa bawoon waaw xam nga Ablaye Wade ak Nelson Mandela yàlla da leen a nuróole par Ablaye Wade yàqu ko Nelson Mandela bi muy xeex mi ngi judd 1918 bi muy jël nguur 1994 mi ngi am 76 ans waaw 76 ans la am jël nguur gi Nelson Mandela ma amoon 40 ans di xeex waaw sud-africain yi bëgg ko muy xeex nekk guerrier bokkut ak Nelson Mandela mi jël nguur gi bu fa toogoon rek ñu weddi wat ko parce que booba magal na nekkatu ko fa waaw Ablaye Wade ma àndoon ak sénégalais yi di yëngal dëkk bi waaw ca 40 ans yaak 50 ans yi bokkut ak Ablaye Wade 2000 nga xam ne 74 ans la am at yi nen Mandela am jël nguur gi nekkatu fa woon Ablaye Wade nekkatu fa moo tax bi mu jëlee nguur gi doxal tuuti rek mi ngi mel ne nga amoon far woo daan ànd di dem fekk ji lu ne nga dem sëy lu yàgg bàyyi ko fa soo ñëwee nag waaye boîte bañ doon dem nag mu ne non loolu defatuma ko nan dem géej mu ne loolu mënatuma ko maanaam dañuy mujj daal découragé wu loolu moo ñu dal ci Ablaye Wade sëy boo xam ne nag dangaa mer génn ci maanaam Macky Sall moom sëy faj mer la woon waaw sëy faj mer nag booy dugg da ngay dugg bu baax naan maa ngi dugg waaye booy génn nag da ngay yolli loolu moo ñu dal ci Macky Sall parce que Macky sëy faj mer la parce que Macky biñ koy jël moo ak paa bi dañoo fekk paa bi ñu yoroon bañ ne paa bi moom mënut daa màggat paa bi da koo jàngal mbooleem yam doon def ñun boo gëmmee da nga naan man ci paa bi laa nekk ba tey ndax maanaam dafa am lu nit ñi xàmmeewut mooy paa bu màggat bu toog ci buntu escalier daa mënta yéeg waaye ponkal mi toog ci wetam te bëggut a yéeg ñoom ñaara yam résultat ndax kenn yéegut loolu mooy Macky Sall ak Ablaye Wade daanaka maanaam même résultat yi nga jëlee ci Wade mooy yi ñu fekkaat ci Macky Sall léegi nag nanguwut a yéeg te nanguwut a maanaam ponkal ñu mën a yéeg te yéegut paa bi mënut a yéeg ñoo yam résultat kenn yéegut rek la loolu mooy problème bi moo tax lii am nii buñ ko jël di ko jàngat ci ay insécurité nañ ko jàngat ci askan wi ci boppam bopp yi bu widdee xel yi day gàtt bu xel yi gàttee jëfandikoo doole koo gis muy jëfandikoo doole bopp ba feesut bu xel yi ubbi koo bu bopp bi feesee xel yi yokk bu xel yi yokkee jëfandikoo doole dem Sénégal nag ci jëfandikoo doole lañ toll parce que suñ bopp yi ndox dajaa nekkul dëgg la loolu mooy njàngat li jërëjëf jégalu nag guddaay bi macha allah gudd na waaye am na solo defe naa ni nit ñi déglu nañ li nga xamante ne bi moom nga wax njàngat gi vraiment nit ñi duñu sentir ne gudd na sax parce que tegu na ci temps tayit wax dëgg fa yàlla bëri na ay cam langal donc nag di la wax ne la Alboury moom ak Boucher boo yeboo nga xam ni këccëb danañ la wër parce que la nga xam ni moom la ñu wax boo yeboo nga xam ni ñoom dana parce que Alboury bu gudd ko yàq waxam te daa mel ni yàq nga ay waxam waaw